xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di maître Bamba Cissé di njiitalu pôlu avocat wu Ousmane Sonko yi démb ginnaaw ba waa Cour suprême dàqee rabat d'arrêt bi nga xam ne moom lañ fa dugaloon ngir ñu daal di àttewaat seen client bii di Ousmane Sonko daal di teggi tuuma ci daan yiñ ko tegoon. te si li ni mel waa Cour suprême daal di dàq rabat d'arrêt boobee daal di dëggal daan yi nga xam ne moom lañ tegoon ci ndoddu premier ministre bii di Ousmane Sonko te muy juróom benn weeru kaso yu mu dut tëdd waaye tamit 200 millions de francs CFA kookee di maître Bamba Cissé yëkkati na ay kàddu daal di leeral ndax li ni mel dina daal di laal inéligibilité wu client bii di Ousmane Sonko maanaam ndax li ni mel mën naa sabab Ousmane Sonko bañ a bokkati ci élection yi ñuy organiser ci réewu Sénégal. fii ak juróomi at waaw wala déet si li ni mel kii di maître Bamba Cissé ne ci loi d'amnistie bi nga xam ne moom lañ voté ci réewu Sénégal ne loi d'amnistie boobee dafa daal di wax que ne bépp événement politique bi daan am ci régime président Macky Sall te mu tàmbale woon le 1er février 2021 daal di jeexee le 25 février 2024 que ne bépp infraction bu akub nit mën a def ci événement politique boobee te crime de sang bokk ci ak torture ne dañ koy daal di effacer purement et simplement te ne ci contexte boobee la coowal Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang daal di juddu ne seen coow loolee coowal diffamation la moom moo jaar seen diggante ne loolee loi d'amnistie bi daal dina koy effacer ci kanamu yoonu réewu Sénégal donc ne ci daan yooyee ñu jëloon daal di koy teg ci ndodd client bii di Ousmane Sonko ne si li ni mel kenn mënu see daal di sukkandiku ci réewu Sénégal daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko du ci daal di bokk ay élection ci réewu Sénégal donc ne ñooñee di fësal que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko di bokkati ci ay élection te li ni mel moo ngi bàyyeekoo ci daanu moom ak Mame Mbaye Niang ne ñooñee xibaar yi ñuy daal di joxe ay désinformation la ne xibaar yooyee dara wóoru ci. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.